dal leen ak jàmm mbokki Yaatal Vision ginnaaw bi leen nuyoo siyaar leen ci suba gi di indil leen benn ñaawteef bi nga xamante ne bii ma nga xawe fële ca Sédhiou benn prof boo xamante ne bii da doon tàggat ay élèves am ci wàllum tàggat yaram ginnaaw bi nga xamante ne bii nag moom moo di prof bi da daan jël xale yi nga xamante ne bii ñoo nekkoon ci école boobu noonu te amagun sax lu toll ci fukki at ak juróom-ñaar dal leen yàkkataan ba mujj ñu si bëree bëri ci ñoom mu jot leen a jot leen a wan lor ginnaaw bi nga xamante ne bii nag def na loolu ba def ko lu ëpp ca xale ya foofee ca dëkk boobee mu nekkoon. niki noonu nag la ko waa dëkk ba boolewee ak yoon ba yoon jot koo teg loxo ginnaaw bi nga xamee ne nag yoon jot na koo teg loxo ñi nga xam ne ñoom ñaa xamee ne ñoo dëkk ca dëkk ba ni loolu waa jooju def du benn yoon du ñaar yoon yoo xamante ne bii nii amal na ko foofu noonu ca dëkk boobale. ginnaaw bi nag biñ ko yóbboo ci yoon doon nañ ko àtte waaye àtte ba nag dañ kaa dàq ba jëmmi jamono ci mois d'avril bii nii ginnaaw bi it ay avocat am doon nañ ko ñaanal li nga xamante ne bii mooy ak njéggal ngir ñu bàyyi ko mu dellu ca këram waaye tribunal bi nekk foofale ca Sédhiou daf leen kaa lànkal ginnaaw bi it ñi nga xam ne fële ca Thiès gi nga xam ne foofee la waajooju cosaanoo lu mel noonu it amoon nag fa daan na ko fa def ba noonu lañ ko daan tege loxo moom di waajooju dal leen jërë ngeen jëf yéen ñi ñu doon topp ci sunu seen Yaatal Vision.